waaye nag noonu ngay doxee di tarbiya pour àgg ci yàlla yi la mën a gàllankoor du jeex bokk na ca la mën a gën a gàllankoor mooy di wax lu dul dëgg làmmiñ buy wax lu dul dëgg bu tuddoon turu yàlla yépp ci guddi gi bu yeewoo turu yàlla yépp raaf xam nga lan moo koy raafal mooy ñàkk wax lu dul dëgg moo koy dindi moo tax ñu ni soo bëggee àgg ci yàlla da nga koy éviter waaw da ngay éviter nekk koo xam ni nekkoo ku dëggu da ngay nekk ku véridique waaw nga xam ni dara du la jara caaxaane sa làmmiñ beneen ba nga xamee ne nag tey jii soo doon zikr ba tollu fenn fa ci wàllu dimension nga xamee ni léegi la nga doon zikr commencé nga di ko am mën na la anéantir bare nañu waaw dama la bëgg wax nit dina am comportement zikr bi maanaam nit sell amee toogaay ba jàkkaarloog penku nekk ca méditation ba jamono jooju muy jàng ruuxam ma ngay dox jëm ca yàlla mais mu dem bay waaj a àgg bari yu ko anéantir maanaam bari yoo xam ni dañ ko yàqal yoonam bu dem bay waaj a àgg am yu ko yàqal yoonam yi ko yàqal yoonam nag yi ci ëpp dafay nekk dund goo xamee ni ci dundi shahada lay doon maanaam yi nga xam ni da nga koy dund ci monde shahada benn ba nga xam ni moo jiitu ci yàq yoonu nit ci digganteem ak yàlla mooy nit koo xamee ne dafa fas yéene respecté kurus ga te respecté wul waxtu julli ya kooku moom yoonam yàqu na ba noppi boo fas yéene respecté kurus ga te respecté woo charte islam bi muy waxtu julli ba mu leer naññi weeru koor ba mu mot alal ja nga am nga mën ci génnee azaka nga mën dem màkka ànd ak wér ga nga dem màkka su fekkente ni respecté woo yooyu te nga bëgg àgg ci yàlla ci zikr yaa ngi tàddeel sa bopp kon zikr ba moom forcément yooyu day ñëw ba noppi nag ngay commencer zikr pour ñu ni léegi respecté nga yoon beneen bi nga xam ne nag majorité bu bare ndax nit dana zikr ba bëgg dem xadaratul ilahiyya ba nit dana zikr ba war dem xadaratul ilahiyya ba turam sax nu bind ko ci ñi war dem te mënul fexe ba dem fekk zikr bi mot nit di nga zikr respecté tarbiya zikr ba war a teewe xadaratul ilahiyya ba présider ko ba nu jël sa tur bind ko ci ñi nga xam ne war nañu dem te doo mën fexe ba dem loolu lan moo koy indi benn mbir moo koy indi mooy di xool jigéen boo xam ni du sa soxna yenn façon xooli nii Cheikh El Hadj Malick daan na wax ni moo gën a gaaw di obstacle sa diggante xadaratul ilahiyya waaw jigéen bu dul sa soxna nga koy xool yenn xool yi moo gën a gaaw di obstacle sa diggante ak xadaratul ilahiyya waaw xëy na mën nga am yiw de xëy na mën nga am leer waaye doo dem xadaratul ilahiyya waaw parce que te gis nga loolu léegi soo génnee si mbedd mi lu nekk nga cay gis kon bari na ñoo xamee ni ci seen façon génn ga ñuy génn sa mbedd yi ak ci ñi ñuy gis ñooñu ñoo di yàq seen diggante ak xadaratul ilaahi Cheikh El Hadj Malick daf ko daan wax mag ñim daan yàq ba ku ci daan dox da ngay mujj di sëgg waaw suñ ci limee Cheikh El Hadj Rawane Ngom daan na wax ni waxi Maodo boobu taxoon na sama soxna yi kat li ma koy am yëpp kenn kese laa ciy xàmme muy sama aawa ndax su may dox damay sëgg su ma séenee tànkam xam ni moom la daawul siggi xool beneen jigéen Cheikh El Hadj Rawane daan na ko ni toll loolu yaru Maodo moo taxoon waaw ndax doon fonkoon seen lumière ba ni comme loolu obstacle léegi duñ xool kenn bu ñuy dox dañuy sëgg waaw mu ni bi dina soxnaam dina ñëw ba ci moom muy soogay xàmme ci tànkam na muy doxee mu xam ni kii nekk ci soxnaam waaw kon waxuñu léegi nga xam ni waxuñu xool sa suñu xoolee yow yaay sàkk xool yi leneen waaw yaay sàkk xool yi ñeneen léeg-léeg nga dégg sax ku solu ba noppi nga dégg mu ni nit ki nii ñëwal ma xool la waaw léegi gis jigéen bu sol ba noppi nga dégg góor ga ni waaw léegi après nga ñëw ma xool la waaw xool waaw macha allah nii de moom nangam wax daa am yiw daa am leer waaye doo dem xadara ba te yaa tooñ sa bopp waaw doo dem xadara ba te yaa tooñ sa bopp xam nga lu tax loolu nag li ko indi secret baatin la ñi nga xamee ni ñooy protéger xadaratul ilahi ba muy nawamis yi nit ki bu waree dem 72 heures maanaam ñetti fan avant que muy présider séance ba ñoom dañuy jël ay lumière def ko ci bëtam maanaam nawamis yi dañ koy teg bët dafay mel ni dañuy xoolanteeg moom diggante xoolante boobu lumière la buy jóge ci bëtu nawamis yi dugg ci sa bët dara du dox seen diggante yow nag doo ko yëg ndax xooli baatin la
xool boobu suñu ko maintenir 72 heures ya ba mu mot sëkk yow si ngay mën a dem xadratul ilahi bis bu jigéen doxee ca diggante ba boo xam ni du sa soxna nga xool ko yenn xool yenn waa monsieur xool yi fële bu ñu xoolee fee balaa ñu lay xoolati yàlla xam loolu moo lay tardé moo tax mooy obstacle bu ëpp lu muy tere nit présider xadaratul ilahi waaw donte nag nit ko mën nga am yiw mën nga am benn ngëneel ga waaye gis nga loolu daf lay manqué waaw beneen bi nga xamee ni moom mooy lay anéantir maanaam moom it obstacle la mooy la ngay zikkër maanaam yow li ngay jàng nga koy zikkër jamono ju ne nga bañ ko rek jàppee ni da ngay jaamu yàlla maanaam nga bañ a am yéene ni da ngay jaamu yàlla xam nga booy zikkër da nga war a jàppee zikkër ba ni jaamu yàlla la boo ne jaamu yàlla doo sonn waaye boo ne damay zikkër lu tax may zikkër mooy dama war a am 50 000 une semaine heure booy zikkër sa xel nekkul sa tur ba ma nga ca 50 000 yi su semaine ba motee soo ko amul commencé tay yàlla boo tàyyeelee nag mu ni léegi nag ndegam yow miy jaam yaa tàyyee asubalaak man mii sa borom te di xool lu ma neex xoolatuma la jublu na le li sëriñ Babacar Si waxoon ni yàlla ku dëngirlu la nun ko luy dëngirlu mu ni mooy bu gestoo balaa muy xoolaat bu ko neexee 1000 siècle jàll ndax ci coobareem rek lay xoole kon loolu barrage la ci leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede